ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakkoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem niraan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellu siwaat naa di leen nuyu di leen ziyaara mbokk yi. kon amaat nañu mbégte dellu siwaat ci yoonu géej gi wala tukkib Gabon bi. noo ngi woon ak yéen ci fukkeelu pàcc ba ak ñeent muy 14e épisode kon tey nu fas yéene ñëw ci fukkeelu pàcc bi ak juróom di 15e épisode. xam ngeen ni damay tàggoog yéen ci fukkeelu pàcc ba ak ñeent dawalal loon naa leen rapport bi nga xamante ni bii le directeur des affaires politiques Merlin moo ko def te bindoon ko ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août di bisub alxames ba alxames ya dellusee ci la gouverneur convoqué conseil privé bi ngir ñu ñëw teew ci maa ngi jégalu ci bureau bi ngir atte sëriñ bi buñ ko mënee tudde ab atte. waxoon naa leen ni sëriñ bi biñ ko indee ci bureau bi 9h30 ci suba fekk na conseil bi daje. président conseil bi di le gouverneur Louis Guillaume Moutet wax na conseil bi ni leen directeur des affaires politiques Merlin am na lu mu nu war a gaaral. ba mu ko gaaralee ba noppi nag sa sàkk woon ni yéen conseil bi lii ma wax dama bëgg ngeen xaatim ko signé ko wane ni ànd ngeen ci ca la ñu ko def. wax naa leen ni loolee ba mu amee ci juróomi fan fukki fan ak benn lañ ci teg muy le 16 septembre 1895 ñetti fan lu jiitu ñu yóbbu sëriñ bi Ndakaaru. gouverneur bind na ki nga xamante ne bii mooy ministre des colonies Saint-Louis le 16 septembre 1895 gouverneur lettre bi numéro 1124 L gouverneur du Sénégal et dépendance analyse à monsieur le ministre des colonies. objet bi maanaam li waral bataaxel bi mooy internement au Gabon du marabout Ahmadou Bamba. mu jaarale ko ci direction politique et commerciale bureau Afrique. kon bi ñu jëlee dogal boobu gouverneur Moutet ma ngay bind le ministre des colonies. lan la ko wax? yow kilifa gii di ministre bi am naa mbégte di la yónnee ñaari rapport muy rapport boo xamante ni bi l'administrateur du cercle de Saint-Louis te mooy Leclerc muy rapport bi moo leen jàngaloon te mu defoon ko ñetti fan gannaaw bi sëriñ bi egsee Ndar le 15 août. mu ni ko ak beneen rapport boo xamante ni bii le directeur des affaires politiques Merlin moo ko def. gis nga fii waxuñu le ministre des colonies que ni ñoo ngi lay yónnee procès verbal au conseil privé déedéet ñaari rapport lañ wax. kon li ma doon wax ni rapport bi le directeur des affaires politiques bind ci le 29 août ab rapport la waaye du procès verbal. mu ne ko nag ginnaaw ñaari rapport yooyu maa ngi lay yónnee lu nu tànnee ci ndajem conseil privé
bu 5 septembre 1895 maanaam maa ngi lay yónnee benn extrait loo xamante ni bii ci ndaje mi ñu amaloon ci sa 5 septembre atum junne juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom ci extrait bi ci ndaje moomu laa ko tànnee ci extrait bi mi ngi jëm ci ab sëriñ bu dëkk Kajoor te jamono yii ma lay bind lii mu ñëw sanc ci Jolof sëriñ boobu nag mi ngi tudd Ahmadou Bamba moom sëriñ boobu nag ay yëngoom ak yënguy taalibeem ni ko Leclerc waxe ci rapport am yëngu yooyu indi woon na ay jafe-jafe ci Jolof ak Njàmbur muy màgg goo xamante ni loolu muy woote muy yoon wi moom sëriñ bi ak taalibeem yi màgg na ko yaataay boo xamante ni bi indi woon na njàqare ak tiitaange ci chef yooyu nga xamante ni ñoo nekk ci barab yooyu te nun noo leen fal noo leen takkal ndombay tànk mu ni nag bi loolu amee ngir ak dal am ñoo ngi doon waajal ay at ngir xool naka la ñuy sàkkale pexe déglu leen bu baax di gouverneur bind de noo ngi doon xool nan la ñuy sàkkale pexe sëriñ bi nga xam ni ab jullit xaqan la ab tiijaan la nag te li ko wër di ay fanatique ñu ko gëm lool ba dugal ci ak ëppal ak ay mécontent ñoo xamante ni bii dañoo mer dañoo mere woon tubaab yi mere mu yàgg mu ngi ci jublu ñamu doon wax ni ay ceddo lañ ñoo wëroon Lat Joor mu ni nag ndaje mi di conseil privé kuréel gi bi ñu dajee ñu ngi koy leeral fii gannaaw ba nu dégloo rapport bi nga xamante ni monsieur Merlin mi directeur des affaires politiques kon loolu mooy firndeel ni li ma leen waxoon ni conseil bi ñu dajee ñu dugal sëriñ bi ci bureau bi woo la directeur des affaires politiques dafa jàng la mu bindoon rek ñoom ñëpp ñu signé ni ko ànd nañ ceeg yow ndax dégg nga mu ni conseil privé bi gannaaw bi ñu dégloo rapport bi nga xamante ni jàng na ko le directeur des affaires politiques Merlin te ci biir rapport boobu rapport bu Leclerc baa nga ca nee na ci lañu àndandoo nun ñëpp nungul le directeur des affaires politiques li mu bind te mooy jël Ahmadou Bamba interné ko génne ko Sénégal yóbbu ko Gabon téye ko fa ba yëngu-yëngu yi nga xamante ni am na Sénégal te moo ko waral ak ay taalibeem ñu fàtte yëngu yooyu moom Ahmadou Bamba it ñu fàtte ko fii ci Sénégal maanaam nanu ko génne réew mi ba Sénégal fàtte ko fàtte ay yëngoo yéen a dof génne ngeen ko juróom-ñaari at léegi na xool leen ba xam ndax Sénégal fàtte na ko wala ñu fàtte wuñ ko xool leen itam ba xam Gabon googee ngeen waxoon ni wootam bi kenn du ko fa déglu kenn du ko fa gëm montagne sainte moom ngeen ko yéegaloon takk ko ki buum ci garab di ko fetal
jumaa nga fa joo xamante ni ay taalibe ma ko fa def nañ ci 1 milliard de francs CFA. mu ni nag kon nañ ko soril Sénégal génne ko réew mi ba ñu fàtte Ahmadou Bamba ak ab wooteem. moom Ahmadou Bamba moomu nag danañu ko jël jëmale ko Libreville nga xamante ni mooy gëble Gabon. danañu ko dugal ci gaalu géej gii di paquebot bii ñuy wooyee la ville de Pernambouc te muy war a jaar Ndakaaru 20 fan ak benn ci weer wi muy weeru septembre. mu ni ko yow gouverneur itam nag sàkk nañu 50 francs yooyu weer wu nekk danañu ko jox Ahmadou Bamba diirub li ñu koy génn Sénégal weer wu jot danañu ko jox 50 francs. ngir mu cay faj ay soxlaam. may wax ni 50 francs yooyu day naa ngeeg ay documents yoo xamante ni ay reçu la ndax du sëriñ bi rek sàmbalaw bi moom bi ñu ko yóbbu 6 000 francs la amoon moom yoo xamante ni weer wu jot daanañ ko jox ndax dafa àndoon na ko njabootam. waaye reçu yi ma gis détenu politique yooyu ñu yóbboon wala déporté yi ñuy bind ni diw sàngam jot na 50 francs. reçu yi ma ci gis te muy reçu yu def ci turu sëriñ bi day gisuma fu ci sëriñ bi jëlee ab xaalis. gis naa reçu yoo xamante ni bi daal ay saatu ak saabu moom gis naa ay reçu ñu def ci aw turam wane ni jël na fi saatu ak saabu. mu ni ministre bi nag sa liggéeyaa kon bu la fonk lool te weg la tey déglu say ndigal loo ko digal mu def ko. signé Louis Guillaume Mouté gouverneuru Sénégal. kon 10 fan ak benn ginnaaw bi conseil privé bi dajee lii la gouverneur bind yónnee ko le ministre des colonies ngir xamal ko dogal bi ñu jël te mooy génne sëriñ bi Sénégal di ko jox 50 francs weer wu ne di ko xamal ni ko bato bi fii war a jaar 20 fan ak benn ci weeru sattumbar ci la ñuy dugal sëriñ bi ngir bato bi yóbbu ko Gabon. bato boobu nag di ville de Pernambouc mu nga bàyyi ko dëkk bi ñuy wax Le Havre ca France ñëw dëkk bu ñuy wax Bordeaux ci 10 fan ci weeru sattumbar. bato boobu document yi ma yor ña nga xamante ni ñoo duggee ci bato ba Le Havre ak Bordeaux ak ñi duggee ci bato bi Ndakaaru fenn fu ca nekk ak Conakry ak Grand-Bassam Côte d'Ivoire ak Porto Novo di Dahomey nga xamante ni mooy benn léegi ñi dugg ci bato bi yépp manifeste bato bi seeni tur a nga ca kenn ku ci nekk fa nga dugg ak fa nga wàcce bu fekkee da nga war a wàcc jëmoo Gabon ba ni bato bi eggee Gabon ci le 2 octobre 1895 wax nañu ña nga xamante ni bii ñoo wàcc ca Libreville
waaye boo ko xoolee turu sëriñ bi nekkul ci manifeste bato bi. loolu nag boo ci defee ab taxaw seetlu ñaar rek moo ci mën a am, ndax lu mel ni avion crash yi am, muy avion bu daanu, saa bu amee passager yi fa nekkoon ñi ci doon tukki dañuy génne liste bi ngir xam ñan ak ñan ñoo ci loru. bato bi itam noonu la waroon a demee. benn, ñoom jàppoon nañ ni sëriñ bi bu ñu ko yóbboo Gabon dañu koy faagaagal, ñu ni kon bu ñu bind aw turam wane ni mi ngi ci bato bi, ngir bu ñu ko faagaagalee du am benn trace. bu nu neexee sax mën na noo weddi ni dugaloon nañ ko yóbbu ko Gabon. loolu ab xalaat la bopp mën naa am. loolu moo tax defuñu ci turu sëriñ bi, ndax ñu tukki ci bato bi yëpp seeni tur a ngi ci ba mu des moom. te ci bato bi ñoo gis nga bind nañu fii wax ni bis bi nga xamante ni ci la bato bi war a jaar Ndakaaru ak ñi nekk ci bato bi ñëpp ak fi bato bi jaar indi nañ ko, waaye turu sëriñ bi nekku ci. wala ñu ni woon daal benn waay la bopp moom jarul ñu di ko ci bind, ndax moom yegg Gabon te ñu faagaagal ko. ab déporté politique la boobu, jarul ñuy def aw turam ci ñu nekk ci gaal bi. waaye li ma jaaxal mooy ba ñu yóbboo sëriñ bi octobre 1895 ba ni ñu ko dugalaatee ci ville de Mission muy geneen gaal mu bàyyi ko Port-Gentil ci le 30 octobre. googu yoon day manifesté nañu aw turam ci ñi nekk ci bato bi. bi bato bi egsee Sénégal itam ñi fi wàcc soo demee di nga ci fekk turu sëriñ bi. kon li war a fi naan xeef saw xal mu lakk sa dàgga, ba ñu fiy jëlee sëriñ bi jàppoon nañ ni ku ñuy faagaagal la, waaye ba ñu gongi konteeg moom ca Libreville, Mayomba ak Lambaréné ca la ñu xam nag kii ñu seqal mooy kan. li wax jox gëdd ca la ñu ko def, ndax bi mu ñibbisee gaal googu di ville de Mission yegsi ci waaxum Dakar fukki fan ak benn ci weeru novembre, turu sëriñ bi bind nañu ko. waaye bi mu wàccee novembre egsi këram Daarul Manaan ci le 26 janvier, li ko dale ci 26 janvier 1903 ba ci le 19 juillet 1927 fu ñu fi jaaraat ak sëñ bi bind nañu ko. moo na Gabon njëdeel lañ ca bind bariwut, ndax jàppoon nañu ko ñuy faagaagal la, waaye nag ba ñu gongi konteeg moom ci dañu xam kii ñu seqal mooy kan. ba tax na li ko dale Daaru Manaan bari sëriñ bi ñibbisee Tuuba, moo xam Daarul Manaan la, moo xam Gànnaar la, moo xam Ceyeen la, moo xam fukki at ak juróomi njaareem la, lépp lu fi xew tubaab yi bind nañ ko, ndax boobee la ñu xam kan mooy ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi fii la ñuy yemale fukkeelu pàcc bi ak juróom, ndax mel na ni li ñu joxoon ci waxtu li ñu cërale woon mat na. kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, xanaa di leen soññ rek ci ngeen abonné ci seen chaîne bi, di bëgg peeñ yi muy aimé vidéo yi ak di ko wisaare di ko partagé. maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom benn. ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni Bambaay géej ga
boo ko xamul yëral jasaaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogon kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem nira